بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا الحمد لله بار النسم موجد الخلق من العدم نحمده حق حمده سبحانه لما أولانا من النعم الظاهرة والباطنة والتي أجلها نعمة الإسلام فالحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ثم نشكر الله تعالى على أن جمعنا في هذا اليوم على الصحة والعافية أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما bolom fi tew ñu ngi leen di nuyu ñu yob islam di wax salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh de gërëm yalla mi nga xamne mo ñu sak bép bindeef ngërmandelu elok makhama mom yalla subhanahu wa ta'ala ngir li nga xamne mo ñu ko mengalé ci ay xéewal yu feñ ak yu neub xewal yoyu gi ci gëna mag moy mu def ñu nek julit ci xéetu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bon yow yalla ñu lay gëreem yow mi nga xamne ya ñu jubal def ñu ay julit bu donte kon ak yow duñ mëna jub mukk duñ mëna nek julit diko gëreem mu dajalé ñu waat comme niko docteur abubakar senghor waxé daaw dajé won nañ fi waxtaan fi ñaan yalla defal ñu jamm ngir ñu tassé waat fi ren kon mu neñu wax ne yalla nanguna ñaan giñ ko ñaano daw ñu ngi ni ren dajé waat fi ci tal ak wër ñi manki ñu ngi ñaan yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala mu yërem leen ñi seen yaram soxé yalla dello leen ci seen sago di sédé ne amul ben bour bu éw jamu ga di am jëri ñaka jamu ga di lor kudut mom kenn rek amul kenn kum ko bokkal di sédéné muhammad sallallahu alayhi wasallam jamam la yonentam la yonenti yagim ko yoni égalé nako ko leregim ko fasak mom matal nako laye na bir xéet wi tek na len ci yoon liko yalla sante ci gor gorlu ci jamu ko itam def nako ba dem uyu ju boromam sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam comme niñ koy défé at mu nek ganna bu ñuyo ni ba paré dinañ gëreem suñ mak ma soxna ka muhammad ka mi nga xamne mo doon bop mbir mi comme ni ma koy waxe rek at mu ne bu gamo gi passé du yag ci lañuy wax mu xelaat luñu wara waxtane at mi ñew kon koku amna pastef ci mbir mi ci lolu ñu ngi koy ëmbal cyant gu maga mag comme niñ koy waxé itam at mu nek fi ndox mi daan jaar rek la ko jaarale nim daan xewé non la xewé kon jërëjëf amna ko mëna def leuf defuko amna ko xam yëfit bayiko waye xam di def japputé bayi itam deug deug borom éwona jërëjëf kon yow itam jërëjëf ñu ngi sante yalla bu baakha bo xamut do xamne wax itam lu metti la waye tiya buñ ci sentu gannaaw ga nak motaxit ñukoy nango enu ndax tok ñepp dila deglu ngay wax te yaangi wax ci touri l'islam yalla neena yonnati bi sallallahu alayhi wasallam neena du lu yomb teyit ñi lay déglu ñoo la ko dakh fouf wër la tok di la déglu bon itam ñu ngi ñaan yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala mu dëgeural ñu ba mën fe wax lo xamne jaar na ci yoon don na lo xamne itam l'islam la di gëreem nak képp ko xamne itam téw na fi bayyi soxlaam ñew téwé oté bi nga xamne mom la cheikh masona oté mu doon lu am solo uy si
mën nga woté way ki la uy sitam wax deug yalla war nga ko wax jërëjëf xat xat yi bari na soxla yi bari na yaram yi soxé bari na ngeen bayyi lolou yeb ñew uy ci wotém ngir taxaw ak mom ci li nga xamné mom lay doxal bon yeen itam ci walli ma soxna ñun ñu ngi waxé ci turam di leen gëreem di leen sante ci uy ci ngeen uy ci fi waxnaane dinañuy téla yego lol ci luñu waxtane fi motax duma am layne waxtu amut lima warona set munuma ko set wala téluma ko yegg yoy yeb parce que mom jang kat la lotax mu fank ko ci suma kanam buma am ben lay téluma ko no yegg waxtu wexaton munema ren liñ bëgguñu waxtane moy as-sihru والشعوذة وما تبعهما لولو موي نجبران اك لخوس اك لو ملني موم ني وقتانيكو نجبران دون لي عرب يي وخني عما به البلوى مير لا مو خامني تي نيك بو نيلاني فو نيلاني ñuy jonjok mom waxtu woné té nga yegg né l'islam mi daganun mukk nga jonjo ba paré doora ñew ci señ tidiane ko man day def na nangam luy atté bi nangoko l'islam nangul lool waaw dem na ba place ngam dé docteur sengo lo ci xam séré la daloone xamu ci dara l'islam duy doxalé nonu bala nga dem ngay laccé waaw da ngay xam jëk doora def li nga xamne nak mu ngi ci kër yeek neeg yeek mën nga wax ne ci nit ku ne danaka mu ngi ci mom tem doon lu graw wax deug yalla ñun ñepp war nañu gëreem imam ma soxna bu fekke jëre nañ fi lenn jëriñ buñ paré ñun ñepp war nañu tassé ñaanal ko yalla mu yagal ko ci kanam jabor gi yokko tawfiq ngir dinañu suqali ci mbir mo xamne ku ca ne dara doxut sa digënté ak safara dara mir la mo xamne ku ca ne mané dara doxut sa digënté ak safara buñu imam sanalé lu mel non pour waxtané ko ngir ñu mëna moytu wax deug yalla mëna ñu wax ne bon mom tak na ndigam jonn ngir suqali ñu bon jërëjëf ci lolu motax ngir tam bëgg nañ waxtaan wi bu mu doon waxtaani benn bor suñu jarbaat laaj nako légui qadi la min kan insha allah mu don ñaari bor buñ waxé liñu wax ba paré jox leen waxtu ko am lum ci bëgga yok ngir mbir la mo xamné ken dajaluko ken dajaluko xéet yu bari la ruq ruq yu bari la keneen mu na genné leneen woné ne ci mbir mi la bok su ko défé ñu xam ko ndax ñu mën ko moytu motax laccé kadi wa ak yi nga xamne tam amna luñu bëgg laccé borom xam xam ñeen ñoo fi tok bo boba nak buñ ca tolo neeku ne laccé bi ki doon wax rek ngeen koy lacc ñi fi tok ni ñepp borom xam xam lañ bu ñëwé ñu sédd ko ak ñom dinañ xaj waxtaan wi ci ñetti pel ak biñuy tejé muy ñent buñ jëk bi dinañ biral haqiqat as-sihr lan moy ñeberan ñaarel bi danañ biral lan moy atté jeberan ci bir l'islam ñettel bi danañ jema tudd yenn yi nga xamné jeberan la ci suñ bir ñu mën ko xam mën ko oytu buñ tol commencé ci buñ jëk bi té moy wax lan moy jeberan wax deug waxon na ci conference bu yagul rek ci dëkk ba fa léné yalla daf ñu jox diiné jo xamné daf ko takké ak laku arab waaw daf ko takk bam dëgër ak laku arab mëno doon julit mukk té laku arab xamoo ci lén loolu mënta nek motax li ñu lijeenti yépp ci laku arab lañ koy lijeenti liñ fi wax ni janguñ ko ci sérër janguñ ko ci jola janguñ ko ci peul waye ci arab lañ ko jang waye dina yegg ni nak ndekete li nek ci diiné ji mom benn la laki outé na way diiné ji benn la ñeberan arab sihr la koy oyé sihr ci arab ñetti baat
wala ñetti xaraf mom la togo sin ak ha ak ra arab yi buñ la bëggé waxal manam ben baat non lañuy doré wax la baat ci luñ ko dajalé ay xaraf la yuñ dajalé mu doon ab baat baat bobu moy njeberan sihr ñom ci ñom sen lak baat bo xamné dañ ca bolanté sin ak ha ak ra dafa am mana yu muy tektalé bokku na ci mana yu muy tektalé day doon ben xaj ci doomi adama suñ waxé sihr dañ lañ ko wax nam ci turi ben ciëri doomi adama ñaarël bi bu sihr ñëwé ci seen baat dañ lañ cey jublu ay wor ak niirele ki naxé muy ñaarël bi ñettël bi dañ lay ñëw ci baat sihr tektalé waxtu bon ñetti manangi yo xamné baatub sin hara dana koy tektalé ñun nak biñ ci soxla wala biñ waxtané tay moy bi aju ci naxaté ak woré bi nga xamné mom lañu oyé cër bi ci doomi adama olof bolox la koy wax ngeen jéggal ma légui mo wax né man faana faana la légui mo wax yeen baat yo xamné xigni mo xoot boko xamouté way liñ ci djublu rek moy léral bolox moy ci denn bi amna xoot su fa né ci ron prox gi amna xoot su fa né xoot soosu moy bolox sahar la ko arab di wax ndaxam lu am solo ci doomi adama boko xolé bu nit tité da ngay seen fofu ni muy tebe di dal waaw motax ñom seen jambar yi buñ bugana xam bakkar ci ñom te bakkar moy ko ragal dañ ko indil mbir mu reuy mu tiit ñu xol saharam suñu gisee muy tam ñu ne ki bakkar bay leen ko parce que ñameñut fi wa ngi mas loolu la wax fi du day mas bi nga xamne dafa tektale waxtu mom yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala tuddu nako ci alquran alkarim moy waxtu wi nga xamne mo seus ci suba bala suba sahar lañ koy oyé lendem gu jaxaso ak leer la di huy gu oyof la nak waxtu la wo xamne yarami doomi adama da fay soxla dal te dana ko fay amé place dalé kay la motax way kat arab yi nga xamne ñom wax moy sa liggéey ba muy tag jabar ji wala bok jigen jam don tag di melal taraya mak nam refete ak nam amé daraja daf ko wax né wala kunti nawman kunti ighfa'at al-fajr wa bo don nelew yaangi nexé ni huyel si nek ganna fajar huy sul ngalaw su sedda lu jamono tang bu fa tolo ngalaw lu woyef mo fa ne nexa nelewé ñu bari fa lañu nelewé julli su bari ci le wala sang julli su bo pare cheikh am lu am solo lu recc ndax sax na ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ku julli suba des fa nga julle suba ba jant bi fenk nga mëna julli faynaange nga julli faynaange mu ngi melni am nga yoli ku dem umrah ñun bër bu set umrah raw ñu suñu kër fogg nañ ne bo fayit pass rek dem makka umrah wulo bon wo waxtu la yalla ne ndaxam waxtu wo sax mo xam lutax ci la musalon lut ak nitam nya xajale ne nak ñu bon nya nekkon ci xedwa muna inna arsalna alaihim hasiban illa ala lutin sanni wonna ci sen kaw ay jembray sudud wa keur lot ñom dey najaynahum bi sahar ca ngeel la len musal yalla delu tag ñi nga xamne dañuy jéggalu yalla subhanahu wa ta'ala ci waxtu ne rawati na ngeel mune wa bil ashar hum yastaghfirun ni ñu bax la ño xamne ca ngeel ya lañuy sax jonn di jéggalu yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala
bi nga xamne nak moy manam ni waxtane ci tay alaykum salam té moy ay worate ak naxate wax nañ né mom moy nit ku mëna jël deug def ko ay fenn wala mu jël ay fenn jallar bi ko bam doon deug ci gis gisi doomi adamay koku kuñ wor la ci xelam dañ keuf xelam ñu ne diw dañ keuf xelam waaw diw ni mel nangam ji ñu wax ko li ko gis xamne li deug waye mo mu gëm ni rek loolu non la koku lañuy oyé mashhur motax way kat arab wax ne in tasalina fima nahnu fa innana asafir min hadha al anam al musahhar bo la ci ñun ñoy ñandal ñun nañ la wax ne ñoy ñuy orñ ci nit ñi bo xolé dal nit ñi ñep ñun ñoo ci oru yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala waxna ci alquranul karim ci qissat sahara yi nga xamni ñom la tuddu ci bir alquran mu ñeberan kat yi ñu waxne innama anta minal musahharin musa bam ñoy di o firawna daf ko ne yow dañ la ñeber yow da nga yaqku amna ñeneen ño xamne bañ leen woné luñu xamul ñu ne bal nahnu mashhur qawmun mashhurun ñun dal aw nit la ñoo xamne dañ ñu njabar njabar ga moy keuf seeni xel ñuy gis lu deung ne lu jub la di gis lu bonne lu bax la na xam motax yoonte bi sallallahu alayhi wasallam tam ci yermandem mu bayyi lo ñu xel ne nit mën na keuf sa xel mën na la gëlemal loolu la njabaran la ko oyé mu wax ci hadith bu werne inna min al bayani la sihran bok na ci li bir deug ci wax wax jo xorane bu ko boromam doore jël la nga ngang sa gemme ngi ubbi ko pend beek yeb di dugg do teyti sa bop mune lolou njeberan la te lepp di tapale lolou way kat yi ñoko daqati waaw dinañ la tim dila wax wax jo xamne dara xesawu ca waaw dara waye dinañ ko wax waxin wo xamne nga gëmne ni la gëmne li la itam dafa am lolu lu koy tektale misal la rek ben qabila bo xamne ci arabia ndax arab itam ñu mëna xébaté lañ leen tuddé moy qabila bobu bakani gëlem ku xam gëlem ku ne xamne la ca gëna ñaaw moy bakkan bi waaw bo xolé bakani gelem nim ñawé qabila bi ñu oyé len né yeen yeen ay bakani gelem mu doon lo xamné neexu len way ñu neew doole lañ ndax arab nañ daan dund ci jamono ju ko am katan yow la ku neew doole ñak nga ñu né len yeen ay bakani gelem mu naqari len lol waye pour won la né wax comme ni ko yenenbi sallallahu alayhi wasallam waxé balé la bi mo kay am jëri comme ni yenen tibi sallallahu alayhi wasallam wax ne muna keuf sa xel ha njeberan la feñ na ci ñi bakani gelem naqari won na len waye mujjuna bi waji waxe ak ñom bakani gelem doon lo xamne xeba nge la ci ñom ñep di len ko xebé ba mujj sax ruba mo naam buñ la laaje yow ci ban fami nga bokk do na nga wax ne ci bakkani gelem la bokk wa doon xebaté gu re comme way yonentibi sallallahu alayhi wasallam ak biral muné amna ci njeberan amna lu ci mëna keuf xel way kat bi ñew pour keuf xel nit ñi yegal len nekete bakkani gelem mi ngeen di ngagne ñi di len ko xébé bakkani gelem nekke mo fi gën wa muné qawmun humul anfu wal aznab ghayruhum faman yusawi bi anf an naqati dhanaba mune man ma ngi yemu di tag aw nit ño xamne ñom ñoy bakkan ñeneen ñi ay geen lañ xolal ñaar ñum dekkalante de bakkan ak geen wax deug yalla gaay daadi nuqeku nak ah ndekete bakkan baana kan mo mune kan moy tollale bakkan ak geen ñu ne ko ken mune bon ñi baane nga gis ne li yaronte bi sallallahu alaihi wasallam wax ni
biral da fay keuf xeli nit da fay rafetal lu ñaaw di ñaawal lu rafet feñ na ci wax ji li ci lakki arab njeberan moy lo xamne ay naxate la feñal lu ñaaw ci netal bu rafet feñal lu rafet ci netal bu ñaaw way bo ñewé nak ci sharia ñu ne la moy li njeberan ay fas la fas ak moch dafa am jixital ci xol day jixital ci xol nit ndaxam day jixital ci yaram nit itam da fay febarlo da fay reey day tekkale digante jeuker ak jabar itam ndaxam dana tej jeuker itam du man ci jabaram dara tagowuñ way jeuker gi du man ci jabar gi dara ma waxat ko njeberan ñu ne njeberan moy ay fas ak ay moch yo xamne day jixital ci xol waye day jixital ci yarami doomi adam da fay febarlo da fay rey da fay tekkale digeunte jeuker ak jabar ndaxam da fay tej jeuker du mun ci jabaram dara du meuna sey ak mom bu li xewé té ni la ko borom xam xam yi ñuy roy ci diiné gëmé bon bu gëna biral lu am solo lo xamné ñu bari dañ koy chaxané diw gëmun jeberan wala sax nga gis ku taxane jeberan du deug amut ndaxam ñakut fum ko royé sax waye ñoña lañuy wax ak limuy wax du ben motax falay tejé ji waye ma ngi bayyi lo xel ñi deglu ne nañ ñaan yalla di moytu jeberan jeberan baxut te jeberan amna te dinañ wax haqiqat jeberan day jot xol da koy soppi day jot jëmmi doomi adama daf koy febarlo day rey doomi adama da fay tekkale digeunte ñaar ñuy sey da fay tej jeuker du mun ci jabaram dara bon jeberan ba lolo tax qurtubi rahmatullahi alayhi ci tafsiram bi waxna ne jeberan ak tejula wala mbir la mo xamne da fay geureugue ne keur japp doomi adama lu sew la nak waaw lu sew la lu noy la luy dugg ci yarami doomi adama bum la jaaxal mukk ndax njeberan ndeyam bayam mamam nijaayam jabaram ñu mbokal ñep moy sheytane te yonnati bi sallallahu alaihi wasallam wax na ne shaytané da fay daw ci doomi adama comme di deret di dawé ci doomi adama shaytané day dugg ci nit comme nit deret di dawé ci doomi adama bo ñëwé nak légui ci philosophe légui xam xam légui feñ ni xamut li yoonentou bi sallallahu alayhi wasallam di wax laccé wut ko ko xam mu waxal ko daf lay wax né yow is nonsense li nga wax ni nonsense la naka la benen jëm di duggé ci jëm jambo lim lay wax moy nu jëm di duggé ci jëm gis nañ ko njeber té way mom kenn lañ gis du non ben gemi ña fa né ñaari bëd lañ gis ci mom ñaari nopp fa né ñaari loxo ñaari tank gisuñ benen nga né dara nek ci mom yenen tibi sallallahu alayhi wasallam mo wax té lu wax deug la mu né shaytané da fay daw ci doomi adam ma nit dérèt di dawé ci mom dérèt fum né ci néw ci bir doomi adam ankay mu ci bir té yenen tibi sallallahu alayhi wasallam mu ngi firil waxi yalla ji muy wax ci suratul isra né bam daqé shaytané dafa gën ci mbax yalla né ko dana yëngal suma fas yi dana jël suma armée bi di ñu dox dana bok ak ñom sen alal yi nañ koy outé du bax riba rek lay doon di naxanté alal ji du lew mukk fuñ koy duggal duñ ko mëna wax fu bon rek lañ koy duggal shaytané mo bok ak ñom alal ci la ca gëna graw moy
mu bok ak ñom seen doom yi borom xam xam yi wax nañ ne ko xamne shaytané duguna la shaytané day and ak yow ba ngeen jéggal ma shaytané day and ak goor gi buy sey ak jabaram dugg ci biir doom jum jur fa la ko yaqé ci biir fo wa sharikhum fil amwali wal awladi wa'idhum wama ya'iduhum shaytanu illa ghurura motax borom xam xam yi lijeenti nañ wax deug yalla itam waxtane deug deug yi njeberan yi nga xamne mom lañ la wax qurtubi wax na la lim wax ndax njeberan deug la wala ay reerantal rek la ñi ñuy roy ci diine seigne tidiamou na ñaan gi yalla l'islam wax ci sey baxna man ko don denjel fele way wax na deug fi itam waxam la yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ngir nit ki mucc ci shaytané bom laxaso ak mom di sey ak jabaram nay wax ne allahumma jannibna ash-shaytana wa jannib ash-shaytana ma razaqtana allahumma jannibna ash-shaytana wa jannib ash-shaytana ma razaqtana ñu bayyi xel yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ku fonk xed wi la ba taxna fi ak limuy garaw garaw lim la fi sante du lu kenn muna wax ne munuma ko mokal baadi oyof la baadi oyof oyof la inshallah jere jef sen am nañu wax ne njeberan dal ay worate lay naxate la rek dara xewu ci du deug amut ciosan ñeneen ñi ne sax da fay ñew rek mur sa beut yi nga fogg ne ya ngay gis deug ya ngay gis dara fekk li ngay gis du lool ndax xam ñu ko wër sax ci ay aya yo xamne yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala bokku na ci wax yim doon wax ci téréem bi ba nga xamé né Musa ak njeberani Fir'aun yi dajé nañ ñom ba nga xamé né dajé nañ ci xissa bo xamné duñ ci dugga bu baax ci seen dehalanté ba yow muzina bañ dajé ñu indi seen xam xam séréer yeb sanni waaw sen gambu yeek sen affaire yeb genn ay jaan sa way ken yeb di mar wax deug yalla Musa nit rek la waye nak nit kuñ yoni la itam te fi yalla da fi bëgga woré né Musa mi nit la waye amna leneen lu nekk ci ko wala bok amna keneen kum andal ko xamné du nit waaw bañ sané yeef yi mar jaan yi genn musta gis lu melni yukhayyalu alquran lo la wax yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a Musa dal daf ko melni yi ay jaan la yuy dox loolu ko niru wax deug yalla ndax gisul lu dul melokani jaan ñuy law law di yeugur seen bop di tuuf loolu la gis bu doon nit rek day daw te loolu la ñëk def sax loolu tax yalla ne ko aqbil ya Musa innaka min al aminin Musa bul dem ñewal taxawal yow yaangi bok ci ñi gëna am karangi tay bon yukhayyalu ilayhi ñi wax ne njeberan amut deug deug fofu lañ ko jëlé ñu né yalla daf né ay takhyil la takhyil moy loy jener la rek way du deug yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala delu wax ci benen aya ci suratul a'raf nañ da xam ñeberani fir'aun lañ def sax moy saharu a'yunan nasi wastarhabuhum ñom seen beuti lañ mërmëra rek ñuy gis lu melni jaan way lañ doon gis sax du jaan haqiqatan kon ñom am nañ fu wër ci alquran wéddi né njeberan amna motax ma wax légui né lu graw la nak kuko waxit am nga ciosan wala am nga ñu la jitu ci wax ko way yégal né wax ji la taxawut wax ji wërut bu ko gëm muk waaw loy daw tay na ca bok njeberan daw ko kuñ la né njeberan kat la daw ko fuñ la né njeberan ang fa daw fa bu fa jégeeti muk waaw mang koy fédal njeberan ndeyam bayam mamam yumpañam bajjanam kum bokal shaytané billahi la ilaha illa hu am nañu wax né njeberan ciosan li sax ndaxam moy ay khatim yo xamné dañ koy lonk lanté ak yi nek ci kaw bidiw yi nek ci kaw ak janté bek wèr yi feñ ci kaw yalla bind ci kaw khatim yoy lañuy jël bolé ko ak lolo leunkelé len ñom ñaar mu ngi melni njeberan gi fir'auna amone diko njeberé bani israël ndax dafa yoron wén yett wo xamné dafa am
ben werr bu ca nek bo xamne werr wo wala njeberan nga ne mom la ko jinne jox mom la jeflante ak ñom bindikat bi ne ka ta'siri shamsi la atlas aw asluhu talsam yubna ala ta'siri khasa'is al kawakib ka ta'siri shamsi fi zibaq isy fir'aw wala ñu lonkulante ak ponkali shaytané yi shaytané kalen jité moy iblis waye amna njabot go xamné nak ñu bona bon lañ ñom ñep xamnañ fa ñëm kuñ fa yobbu walé rek lañuy wut so nango ngir ñom ñu ngi leen bindé melokan wo xamné bokut ak melokan doomi adama ño gëna gaaw doomi adama fouf ño ko upp katan fouf ño ko gëna muna indi lu sori wala sori lu jégé fouf lañuy gis doomi adama gisuko motax yalla nañu wëttandeku lolu len na ngeen len ottandeku bu baax ndax shaytané njabotam gi dañ len di gis te yeen dole len gis motax legge gis ko xamne day jekki rek ci mbedd mi mu genn wala ci kër gi ñu ne dafa touri won ndox wala dafa gennon ci waxtu sangam ñu gis mu daanu ci suuf gemi ngi fur wala mi wax leneen lan la ñu ne jinn la da xam ñoo dekk ak ñoo te du yeureum ken jinne mo gëna soxor ci li yalla bit rawati na jinne yi nga xamne ci ñoo ëpp duñu julit julit ni sax dañuy lañuy loré comme ni kacior yi julit ni amé no tudde nangam ñu xamne yow julit nga hay man suma po moy nang moy diu sangam ñu xam ñëm ne julit la way ca bar ba lañu fek ngay naan sangara ko kacior la xam amna ci julit ni juliti nit ñi ñu kacior way ci juliti jinne itam amna ci ño xamne no lañ kacioré lima bëgg wax moy koku dafa deggat doomi jinne mba mu tampon ko ñun ci ñom ay gumbo leen bes bo tampongé doomi jinne wala nga deggat ko wala nga tour ndox mu tang ci kom motax ngeen gis mag ni ñaare fuñ touré ndox mu tang xana lu yegudé way bu ndox mu tang yu tour ñu jël ndox mu sét tour ci kom bul fokk ne souf ci lañuy bañal lu tang ak lu sedd souf ci liñ ko tek fa ndox ma tangé mo gëna tang ndox mi té yaang ko tek ci ko souf lo taxu dé waaw lañuy bañ moy nga tour ndox mu tang mi ci ko doomi jinné mu jall bi ko sako ñu bare ngey dof légui li nga dégg ñu school yi jinné ya fa né amna garab gu fa né ba fa dé ñu dog garab gi sa ni dog garab gi ñaata yoon la fi yag ndax jinné ji mo la wax né ci garab gi la dëkk jinné yoyu nga xam né ñom lañ dëkkal ki nga xam né jëbëran kat la da fay jël khatim yi ak d'accord gum d'accord ak ñom ngir ñi diko yombalal yef yi nga xamne mom la soxla bokku na ci ben yi nga xamne bokoy wax sax am na ñoo xamne mu naam dañuy fokk dang ko sos way ko xamne nitaleen xam la netali alquranul karim nga jël ñaari alcorane kare tek ci sa 12 bu borom di dem 12 ci kaw alcorane yi lay deggat pour dem 12 wa lan pour am khalis jinné mën na la jox khalis wa daf lay dem sacc khalis ñoy jël da la ko jox ñi nga xamné ñoy lañuy roy ci diiné di mbolo mi ëpp al jumhur ci borom xam xam yi dañ wax ne njeberan deug lu nek la lu am la waaw amna te amna ay mbir yo xamne dañ ci juddo njeberan dañay xew la ca borom mom yublu xew doflo febarlo rey laggilo na ñak ba de na dem bu mu ñewati bu mu tal ken bu mu wax ak yaayam bu wax ak bayam na len jox gannaaw na ma djublu yoy yeb jeberan da koy def te billahi kenn ku tok ci ñun fi lima wax ben mo wax fi mën nga ci am ko wax ne wa hankay diw de lool lañ fokk ci mom bon li borom xam xam yi wax ne jeberan amna deug jeberan amna ñu bay ko xel bu baax ñom ñu tektalo ci ne jeberan amna alquran ak sunna yonnati bi sallallahu alaihi wasallam ak yi nga xamne mo xew itam bokk na ci yiñ tektalo
yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala ci suratul baqara ci aya témer ak ñaar mune wattaba'u ma tatlu shayatin 'ala mulki sulayman wa ma kafara sulayman walakin ash-shayatin kafaru mune sulayman gaay nga xamne ñoo nek ci gannaawam ñi ñew gannaaw sulayman de wattaba'u ma tatlu shayatin ñu nga top la nga xamne shaytanay jinnay mom lañuy jang jinnay liñ doon jang lu doy war la lo xamne borom xam xam yi deug deugal sax buguñ ko netali buguñ ca jaar itam ndax mbir la mo xamne netalil gu aju ci bani israila la way gu aju itam ci malaaka yi nga xamne mbinde fi yalla lañ ci ñun ci l'islam ñu xamal ñu ne malaaka moy mbindefam yalla mi nga xamne du moy yalla mukk lu ko yalla wax lool lay def mané bind kat yi nga xamne borom xam xam yu mag lañ ñuy roy ci ñom lu melni ibn al arabi al maliki jele ko ci mom al qurtubi ak ñeneen ñi aju ci ñom mané ciosani njeberan dañ wax ne ñom buñ ko fekk doon ñu bind ko dey duñ doon netali mukk ne ni la ciosano ngir dañuy bañ nit ñi réré ci mbir ma ndax mbir la mo xamne bu fa xel xasse ubeeku mën na ñak teju te loolu rër lay indi la gatal qissa ba yeb moy ñu ne malaaka yi ño xol doomi adama yi ni ñi moye yalla ci kaw suuf ndax am loolu lañ waxon yalla de ataj'alu fiha man yufsidu fiha ñu ne malaaka yi ño xol doomi adama yi seen moy yalla ak seen mbon bari ñu ne yalla yow lutax nga bayyi nit ñi ci kaw suuf ñuy moy yalla té ñun ñu fi duñ la moy mukk yalla né hankay dé bo gisé yeen moyu leen ma mukk luma wax ci ngén né moy né defuma ci yeen nattuuma leen ak fitna yeen nattuuma leen dama leen bayyi ni rek ñi ci kaw suuf nak dama leen nattu ñu leen malaaka yi né ko hankay ndax am bo ñu nattu won nit li ñi néké lu bon li ñun duñ ko def a non la ñu ne waaw mu ne bon nak tan leen ñaar ñi ngonk ñi ngeen gëna fonk ci yeen ñi gëna ponkal ci yeen ngeen yaakar ne ñi ñoo gëna ragal yalla ci yeen malaaka yi tan leen ñaar ñu ne ñu tan ñaar mu wacce leen ci suuf ci dekk bu ñu oyé babil mu wacce leen fa jël ci natt bi tuuti jox leen ne leen dem leen ngeen atté doomi adama yi nekk ci suuf bu ngeen mando jup sax ca bon baxna ñu ne ñu wacc ci suuf buñ xeyé wacc di atté ba ngone ñu égaat ci kaw bu ëllëgé ñu ñëwaat bes jigéen ñëwal leen indi kessam problème day la am ak suma jëkkeer lañ joté yëpp mu wax ko ci loola ben malaaka bi wax kenen ki ne andaw si rafetna woné ko man day lo la bëggona wax sax légui nak bañ yeggalé ndaw si xabar bi ndaw si yegne taruna mu len waw ah ségi yende mo mu na nek sax dé waye nak li ngeen di def moy jeukeur yi mon man mako togn wayna dama bu ngeen joxuma deug yi ñu ne ko lolou kay duñu bolé ñu jox ko deug yi légui nak mu ne wa ben rek kat ji dess de xam nga yeen bu ngeen liggéey ba wacc da ngeen di yé ñu ne wa bu ëllëgé ngeen waccaat mu ne wa li ngeen di wax
di yegg ko wacc lolou la bëgg ngeen jangal ma bo le mako jangalé rek su ko defé ñu daali éggalé sey bi kay mom daali tap ñu né ñu jangal ko lañuy wax ndaw sa wax ko yegg ci kaw asman ndaw su ñu né mu ngi tuddu Zuhra bam éggé ci kaw asman comme du ko set ñu né yalla soppi ko def ko lu xonku ciur oyé ko bi diw loko mëna oyé ñu tuddé ko alhamra motax bo démé ci ñi def njébéran xamna tay mom kenn du nango xam njébéran waye bo démé ci ñi xam njébéran alhamra tur la ci turi biddi wi nga xamné dañu jëflanté mom ñu né moy ndaw sa bam éggé ci kaw yalla masxuko ñi nak jakarlo ak seen borom ah na ngeen def waxuma len ko won ñu né ahankay lu fi seus mbugal rek wa mbugal dal mo fi seus bo len bugge mom mbugal len fi ci aduna bo len bugge ngeen xaar al-akhirah ñu né ko mbugal ñu fi ci ci aduna sheytane gën ñoo dem gën ñoo nek sheytane ñaar ñoo ñu fi dess ngir yalla di len mbugale ñu dess fi di yaq rek ñoo fi dess njeberan kat bu njeberan ñok yow lekk do ñu dess fi rek di jangal nit ñi yéfer ya netali bi wax deug yalla ibn arabi bim ko netté khurtubi jele ko ci mom yeb dañ wax ne day wax deug yalla suñu fekkutone wax yi ñu wax ko ci téré ñun tam duñ ko wax xam xam lu metti la amna noy noppé ñu sonnal la amna loy wax it mu yaq way lu ci mëna ngeen yégué ko ni né ni lañ ko netalé ci gattal ni la ko mëna teñké itam pour ñu jot ci loxo rek ñu xam né ñaar ñoñu nek ca babil ñoy ciosani kep ku ñeberan ñoo fi dess di jangal nit ñi njeberan bokk na ci lañuy wax xissa bu gudd na lool nak naan ba dañ ko gas sul ko ci ron togu Suleyman ba Suleyman de ñu luqati ko yeen xam ngeen lu taxon Suleyman note leen ñu dedet dafa amone njeberan dafa amone ay affaire yu mu am ay secret ñu ne moy lan ñu gas fañ ko sul genn ne leen li la fekk lool yeb ay sheytane waye du ci mëna nek lool yeb man geewuma ko man waye ñoo ñoo fi dess babil di yaq lañuy wax ñiñ koy jangalit moy ne li Suleyman moko fi bayiwon yalla ni dedet yalla mo tontul Suleyman motax mu ne wattaba'u ma tatlu ash-shayatin ñi gem njeberan wala ñi koy jang ak diko xam xamlu ñu nga top ñinga xamne dañ ay shaytané lañ leen di jangal ñu nga top lola yalla ne way nak wama kafara Suleyman doon tab yefer mukk dinañ ci ñew pour wax la lan moy njeriñ yalla di dak kafir ya ci Suleyman amul ken ci aya ji fi la doore wattaba'u ma tatlu Suleyman yalla waxut ne wa kafara Suleyman wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleyman waxut lolu waxut ne Suleyman dafa yefer ya gaay ñew di top yoon wi len shayatin di jangal yefer ya tuddut ko sax ci aya ji way yalla nak bu mu waxe ne wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleyman qala wa ma kafara Suleyman mu ne Suleyman nak du yefer de pour ñu xamne lañuy wax ne Suleyman ko wax wala Suleyman mom la yoron lolo Suleyman sori nak mom walakin ash-shayatin kafaru ñi ñoy ñi nga xamne ñoy ay yéfer lañ wedd yalla ben defaguñ dara de way ay yéfer lañ borom xam xam yi jëlé ci dina ñew ci kanam ne kuy jang njeberan ab yéfer la ben daf ko jang rek ci kay njeberan kat bi la ñew ne ko dama bëgg doon sa talibé mu ne ko nanguna nañ togal so défé ni comme commencé na so défé ni kéfir ya doorna ah ba kéro bam fay génn bo ben la yu'allimuna an-nasa as-sihra benen la xam ko ba paré diko jangalé benen yéfer ya la xam ko yéfer ya la xam ko diko jangalé yéfer ya la borom xam xam ñu né su fekkon né xam xam njeberan amut yalla du dakk ci Suleyman ne ab yéfer la té du wax né ñu ngi jangal nit ñi njeberan ndax lu amut tour wa lu amut tour motax yalla bamu wax doomi adama diko fatali bam amagut shay la ko tudé hal ata ala al insani hin min ad dahri lam yakun shay'an amut tour lu amut tour kon lu am tour lu am la
ba yalla ne yu'allimuna an-nasa as-sihra kon sihr amna ñi dañuy dégg alquran de bokku ñok ñun ba yalla tuddé rek amna ndax lu am tour lu ne mu ngi ñu ne fa law lam yakun lahu haqiqa lam yakun ta'limuhu wala ta'allumuhu kufran ñaarel bi lu amul do meuna wax ne reyna wala lu tuti la ñun ñepp buñ deglu won kuy wax mu ne amna mbir mu nekk ci gannaaw fi de mbir num day ken xamuko ba yalla waxe ci suratul a'raf ne waja'u bi sihrin 'azim ña doon jeberal fir'auna de sen jeberan nga indi gu ngandanganda la wa lu ngand dafa am jëm wa bon jekete jeberan tam am ñaarel bi wala ñettel bi bok borom xam xami fir alquran d'accord lañ ci ne sabab bi tax yalla wacce suratul falaq ak suratul nas moy jeberan gu wacc ci yonnati bi sallallahu alaihi wa sallam fi itam ngeen bayiko xel bu baax amna ño xamne sen gis sori wut sen nat itam sori wut sen tegal itam legeleg mu rom yonnati bi sallallahu alaihi wa sallam jami yalla la luy jot nit ku ne mun nako jot motax febarna motax nekatu fi sallallahu alaihi wa sallam daf daan yegg luy metti di yegg luy neex di contane di mer moy liñu neuf ñun rek bon nit la won borom xam xam yi nga xam ne ñoy fir alquran d'accord nañ ne suratul falaq ak suratul nas li tax yalla wacce ko sabab bi moy njeberan kati yahud buñu wax labid ibn al-a'sam mo njeber yonnati bi sallallahu alaihi wasallam fum ko jele ci kom bo xamne yonnati bi sallallahu alaihi wasallam mom la daan komé bopam bi ndax nit ku beggone am kawar gu ñuul kuk gu gudd bay daanu ci ndoddam bi sallallahu alaihi wasallam way daf ko daan topoto du ko daan rasta de ñu bayyi xel bu baax daf ko rasta wala daf ko xam naka lañ koy oyé bu ndaw bi diko def ni wa du daan def non de sallallahu alaihi wasallam daf koy defar bam baax daf koy defar wa diko xéñal l'escola diko xéñal gëtt sallallahu alaihi wasallam komam bim daan komo mu tak kawar yi dogiti kawar yi tak ci kom bi ak kom ba la fexé ba jot ca mom labit njeber ca yonnati bi sallallahu alaihi wasallam dem set xoti tontori tandarma comme man fana la bu joge ca kaw ga ni mo koy melale moy xubiti weñ mom la jël xubit taftalte ko dugal ko ci bir taflante ko tak ko deugal sanni wuko ci meddi mi dafa dem ci ten bo xamne ñoñam ñoko mom qabilam mi mu wacc ba ci bir ten ba xeer wu 10 mu ekati xeer war ron ci qubit gi nga xamne ci lañu jeberan yunus sallallahu alayhi wasallam bayiko ci ron ten daf ko seuf bam 10 motax sallallahu alayhi wasallam affaire ba japp ko mu yek ci yaramam 10 yek ci yaramam andatu dok sagom nim daan yegge tu nonu limuy gis melu ni lim daan gis mu melni sax kuy wax ku am tangat sallallahu alaihi wasallam aisha ne ko da nga febar lula jot mu ne ko dama febar ana matbub dañ ma njeberan yalla wacce malaka jibril mu indi alquran alkarim qul a'udhu birabbil falaq qul a'udhu birabbin nas bi jurom ben muy fukki fas ak ben bañ wacce ci souf ñu ne mom lañ fa fek fukki fas ak ben ci liñ ko ñeberal way yunus sallallahu alayhi wasallam yalla daf ñu jangal rek won ñu ne nit la way duko setan mukk mu wacce alquran wacce ñaari malaka kenn ki ñew taxaw ci bop bi ki taxaw ci tanki mu ne ko waji lu ko jor mu ne ko ki dafa febar dañ ko ñeberal kuko ñeberal mu ne ko diw sangam labid ibn al-a'sam moko ñeberal ci lum ko ñeberané mu ne ko ci kom bu muy komo ak ndess ci kawar ya dess fa la ko ñeberal def ko fa ci lum ko dugal mu ne ko mu ko dugal ci ñaari qubiti tandarma fu mu ko def mu ne ca ten ba mu ko def ca ron ten ba yëkëti xeer dugal fa yunus sallallahu alayhi wasallam yoni len wax nañ ni ali ci la bok ak ñeneen ñu dem wacc ci biir ten ba genné ko ñew fekk nim ko waxe sallallahu alayhi wasallam parce que koy waxal moy al-alimul khabir ma bayilo xel ñeneen ñi jeberan ni ko bayi xel
jibran baxul de te ku ne lay japp ku ne wala bok ku ne la wara muna japp ndim japp na yunus sallallahu ku ne la wara muna japp te deug la borom xam xam yi dalilo ci hadith bi ne bon jabran muna deug la te day jappe qurtubi mu ne ñi nga xamne ñoy fasaka fecci dal d'accord nañ ci li dajé nañ ci bu boba nak ñi fasuñ fecci woñ buñ outé ak ñom itam ñun duñ leen déglu liñu déglu dal moy ñi fasak fecci ñu ne jabran amna deug la jabran ne yunus sallallahu alayhi wasallam ñun loolu lañuy gëm keneen ko lo wax ne duñ jabranuñ ko wala jabran ko day yaq l'islam be suñ ko waxé kon nangam yow lu ci sa yoon jabran ne ko momako wax téré bi gëna wër gëna alquran karim mu sahih bukhari bo fa dé fekk fa qissam jabaram netaliko bon dara dessu ci sosaluñ ko ken sosuko ñenen tel bi ñu ne mbir mi di mbirum jabran dafa si won lol fekk fi sahaba yi fekk fi borom xam xam bi deguñ ken ci ñom ku weddi ne jabran du deug deguñ ko ken wax te ñom amon nañ ci njambar ya am ci fit lo xamne lepp lu saxut ci jamono yunus sallallahu alayhi wasallam boko bëgg saxal ñu weddi la waay ñom ñep d'accord nañ ci ne jabran amna fañu jéxalé ñu tej ibn habbas radiyallahu anhuma muné ulima as-sihru fi qaryatin min qura misr yuqalu laha farama faman kadhaba bihi fa huwa kafir mukadhibun lillahi wa rasulihi munkirun lima ulima mushahadatan wa iyan muné jabran amna ñu ko daan jangalé ci benn dëkk ci dëkk misra bu ñuy oyé al farama ibn abbas mu ne ci dëkk bobu fa lañ daan jangalé jabran képp ku wéddi né jabran amut ibn abbas mu ne koku yéfir la faman kadhaba bihi fa huwa kafir wéddi na itam yalla wéddi na yoonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxna ci hadith biñ la waxal legi ne dañ ko jabran yalla ci bopam tuddu na jabran ci bir alquran karim kon ku wax ni jabran amul weddi nga yalla weddi nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam weddi nga itam mbir yo xamne wax deug yalla ñepp ci tek seen bod itam buñ kon xamnañ lan moy jabran luy japp nit la luy febar lo nit la luy feew luy yaq nit la japp na yonent bi sallallahu alayhi wasallam alquran waccina fajuna werna lolu tam jexalu dara amul dara lum def ak al qur'an al karim amu dara lum def ak yonenti yayam dudu diko gëna matal wa defu tak dara wañu ci dara su ñëwé pour xam lan moy atté jëbéran ak kay taxawé jëbéran li dinañ jëk wax na yonenti bi sallallahu alayhi wasallam wattandiko na xétam wi ay mbir légé lég mu ne juroom ñaari mbir légé lég mu ne juroom ñenti mbir bokku na ci mbir yoy nga xamné bu limé juroom ñaar tuddu ko bu limé juroom ñent tuddu ko bokku na ci jabaram bal moy ñaarel mbir mu muy tuddu gannaaw bu mu tuddé ba gëna mag parce que borom xam xam bi légui té ñu gisé ko nonu né bi gëna mag la ñëk tuddu tek ci bi ci top tek ci bëss bi ci top su féké non la bam tuddé ba gëna mag ci yi nga xamné dañuy alak doomi adamay ci sab'al mubiqat ndax dafa osa bay ne len na ngeen otende ku sab'al mubiqat bay len len xel ñu ne ko ma hunna ya rasulullah waaw sab'al mubiqat yi reye yi alake moy yan jurom ñaar moy yan mune ashirku billah bokale yalla li gëna tasaro mom itam ngi waxtane tay sihr waye bokale yalla bok na ci li nga xamni nit ñi mom lañu gëna bëgg tay ah bokale yalla wëto yalla rek dédé da ngay dégg sax ñen ñi diko wax waxi ni rélu han yalla dafa ratax dé waaw lim lay wax moy boko tiyé mu nga daanu ndax bu ratax mom bo ci la gam bu yag nga da rot ci suuf ah dal fo téndé ko waye lim han kay waaw waaw mu ngok wala em ci yalla rek olu légui lima lay fatéli moy fofu nga tiyé bul fokh né ya tiyé yalla dé yalla mo la tiyé waaw lolo tax ratax ko bu yalla ratax ak yow mukk fo tol rek jiyé ci yalla
muné ijtanibu sabal mubiqat watandeku len djuroom ñaar yi nga xamné dañuy réyé dañuy loré ñu né ko ñoy yan bam ca ñëk tuddu moy shirku billah bokal yal ñaarel ba muné was sihr ngén bayyi xel njeberan otaleku len ko wa qatlun nafs lati harrama allah ray bakkan bo xamné joté mom dara wa aklur riba otaleku len lek riba baxut wa akli malil yatim otaleku lon di lek mali aleli njirim yi wa tawalli yawm az-zahf otaleku len buñ dajé yéféri ngay daw wa deug la xel li muñ ñëk japp moy daw ci xaré moy fa jassiyé joggé wala fétélé jog wala lu mëna jog ci waxtu waye bok na ci daw ci xaré ñuy wax deug ci l'islam nango ko wax daw ci xaré ñu ko bayyi xel dé ñuy wax deug ci l'islam nango ko wax bon wara wax deug waxuloko dul daw xaré nañ bayyi xel fuñu wara waxe deug ñu wax wa khadf al muhsanat al ghafilat al mu'minat di eeybal ñi nga xamne ay jébér yalla lañ ñu gëm yalla lañ ay jigen lañ ñu ñongé lañ nga top sen der bi rek wa xolal malen buñ la romé ni melni ay linja duñ sa jabar duñ sa dom wa ñom ñu ngi muru bay len wa ñu melni ay jinja ni ngi xéssé wé wa duñ la lis koloñ sax na né jigen du ko lalé sa kër muy xéñ goor ñi ya ngi melni kuy ndialo ba kër nga ñibi sa kër wa mom defako billahi te kiko wax yoni tibbi sallallahu alaihi wasallam ni xéssé wé linja ñu li ñuy sol wala yu wéx ñuy sol bako xana ñom dañ fogné ñoo gëm yalla ñom rek affaire bi sax du fofu yalla lu mu soxla moy sa xol bi rek na xol bi set wa sen xol yi setu ku la ne xolam sen niñ bayyi wax yu ñaaw yu yëkëti ko tek ci jaamu yalla yi yoonte bi sallallahu alayhi wasallam mu ne bok na ci hadith bi ci juroom ñaar yi nga xamne day halak doomi adama li tax muy halak boroma moy ki wax ji jaamu yalla gëm gëna gëm ne yalla nangu nako gëm gëna fonk bu ëllëgé ki muy xéeb ni ca lañuy ñakati diko tégal mom ndem doyna bu doyut ki mu doon xéeb ni ay ñaawteefam ñu ñakati ko tégal ko ko mom ñaari fay yi benéxu ci man foguma né di nga gor gorlu di oud ba am benen wa ñew jël ko sa loxo ni rek geuma lool aduna fi kenn nangul lool ku ne la ngay oud ya nga am kenn nangouta am nak wa di nga gis ñuy dund ba deket do gis kenn ku la ni hé wa alhamdullah légui mo am na xaliss waral ci dekk bi do ko gis te ñepp am xaliss waye kenn du am xaliss itam bon sabal mu bi qad bok na ci sihr njeberan day alaké ci aya alquran biñ fi jang legi yalla wax na ne wa ma kafara sulayman daq yefer ya gem yaq yefer ya moy ne sulayman jangale wut sihr bon sihr yefer ya ibn arabi maliki mune yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala leral na nañ ci terem bi ne yefer ya moy njeberan da wax na wama kafara sulayman walakin ash-shayatin kafaru ndax sulayman musta njeber muk waye shaytané ño daan njeber diko jangal nit ñi tam lañ leen doon jangal njeber la lañ doon def yéfer ya la qurtubi mu ne bu yalla waxé né sulayman njeberanut wala yéfer ya mu koy sétal wécc ci lañ def baxut nit ku bax du ci askano nit ku bax du ko ngorowo nit ku bax du ko ndamo nit ku bax du ko liggéey itam motax yalla dakk ci sulayman yéfer ya dakk ci mom ne daf doon njeberun mukk ñew na ci hadith yu wer yenenbi sallallahu alayhi wasallam wax ne man ata arrafan fasalahu an shay'in lam tuqbal lahu salatu 40 yawman kep ko xamne dafa dem ci gisane setal ma mo xam lam koy setale lum do dañ ko wax ci xet yi nga xamne ci njeber la bok amna setkat bo xamne bo ñewé kurusam lay nat
téret am fum tié amna lim bum soxla ci père mom lay tié am lu wax ba egg ci benen père bi wax la li nga xamné moy wara xew ci ëlëk amna ko xamné platop souf la am bo exé mu yégué yégué nga sanni ci tulalibar mba dalé ci xaalisu wéñ mu tombe ay tombe reud wax la li nga xamné moy xew ci ëlëk amna ko xamné mom pétaw la am ñi ëpp ci ñi koy amé nak moy suñu jigéen ñi da naka ñi ko xam mëna pétaw ko ci gis kalpé gu ndaw gam yor ay doomi pétaw ci biir wala fu mu wéné la kay ma sétal la san wax je ñi wax yeb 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 bo jàngé ci téré yi du génn li ma lay wax ci amna goor gu ponkal gu xéss dé mu ngi ci sa gannaaw dé mu ngi la top dé xawma goor gi lum la topé sa sey bi dé amna benn jigéen ju sew ju xéss mu ngi ci sa digënté sa jëkkeur dé li jalu ni dé ay bagage yu bari la way bagage yi nak amna sarax sarax ci moy li budé bo xambaané ku melni man mune la ha li aw yoon la dé affaire bi top la lanté ni mune la li aw yoon la ci biti lay dem gis nga li sax ay nit ñu xéss lañ pétaw yi amna ci yu xawa xonk ak nangam mune la ñi ay nit ñu wéx lañ fa ngay tukki dé ay nit ñu wéx sax ñoo fa né africain lim gëna bëgg moy nga né ko di nga tukki ci réew ni ko wéx xalé ya ngi ni ko ci né scholarship nga ni foy dem nga né ko demal nigeria demal mutan way italy gi nga xamné amu dara spain dara néw fa ko ci né spain ñu né ho dama am scholarship spain lay dé ni ko wex rek lañ bëgg non la yalla natto anaw ko lepp yoni rasul sallallahu mu ne ku dem ci gisane ne ko gisaneel ma gisane dang fa dem sax ki sa waxu sax gisaneel ma da nga ñew ne ko defal ma li bu defal la yonent bi ne la ko doore bes bobu ba ñeen fukki fan duñ nangu sa jul 40 salatu 40 yow ñeen fukki fan julli go fa julli bo doon joy ci bir julli ga deret sax yonentou sallallahu alayhi wasallam ne yalla nangul sa julit du khasar hadith bu werr la de benen hadith bi yonentou sallallahu alayhi wasallam ne man ata kahinan ko xamne dafa ñew gisib set kat fa saddaqahu mu wax ko dara mu ne ha lol de deug la lol ko xamuna ne non la amé sax waaw jigen joju kay daf ma top mu ngi suñ boori keer wala sax mu ngi ci biir keer gi bu ñewé simmi koko salam aleikum ñew nga fala ay wi doore naka lay def duma ñew nga top ma baaju bu reey bi wax nañ mako way di nga bayyi di nga xamne man boote wuñ ma nangam sagar nangam waxu bari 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 yoni tib sallallahu alayhi wasallam bo deggele lam la wax faqad kafara bima unzila ala muhammadin sallallahu alayhi wasallam koku yefer yana weddina lepp luñu wacce ci muhammad dotub julit ci njeberan ci gisane la dem laaj ko mu wax ko mu gem ko mune koku weddina diine muhammadun sallallahu alaihi wasallam nekato julit ci benen baat man ata arrafan aw kahinan fa saddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala muhammad bele ben la bi daf len bolante ñom ñaar ku dem ci gisane wala set kat nga laaj ko mu wax la nga deegal ko yefer ya nga genn nga ci diina muhammad sallallahu alaihi wasallam yolente bi sallallahu alaihi wasallam ci benen hadith wu wer mu ne laysa minna bokku ci ñun yolente bi sallallahu alaihi wasallam kum ne bokko ci ñun fo bok mu ne bokku ci ñun ko xamne tatayyara da fay jël lu bax wala lu bon wala gad nga diko acci picc waaw picc mu ñuul la gis mu ne daxal picc mi na naw ñu jam picc ma naw ñu seen lu wex la ci pokotane ñu ne waaw picc mu ñuul guddi gi amna ño xamne ba joonu yalla tay bu mber xox li ci ëpp guddi lay naw bu mber xox nawé guddi rombu seen kër kok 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 ñu ne yëngalal bool yi ñu yëngal bool yi kër gi yëp di kalan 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 ah mi yëngal bool parce que ñu ngi aj lu bax wala lu bon ci picc mi rombu ni wala picc mi dal ci ko kër yonent bi ne ko xamne ajna yefam ci picc tatayyara aw tutayyira lahu wala mu dem ci ku xam xam xami picc diko ko wax aw takahana
wala mu dem ci set kat ba mu diko setal wala mom ci bopom muy set aw tukhina lahu wala mu dem ci ko setal aw sahara wala mu njeber aw suhira lahu wala ñu njeberal ko ku def li yeb loy am sallalahu alayhi wasallam mu ne koku bokku ci ñun laysa minna ku def li yeb bokku ci ñun wa man ata kahinan fa saddaqahu faqad kafara bima unzila ala muhammad lool la tejji hadith bi sallalahu alayhi wasallam bon jeberan lu doy war la motax imam malik mi nga xamne ngeureum mo geuna tasaro fi mom ak abu hanifa ak ahmad ibn hanbal luñ wax moy bepp julit bo xamne def na jeberan jeberan na de yefer ya ci jeberan yaag de yefer ya ci jeberan yaag jeberan nak bari nay façon dinañ ko wax ci kanam amna ci yo xamne woyof na ndax yefer ya itam du lu yomb motax ñom te dañ xam li ñi wax lan la ñu ne waxtu wo xamé ne lim indi te li ëpp ci limuy indi yéfer ya la ku jeberan jeberan gu mel nona bon yéfer ya la ndax amna ci yenen yo xamné wax deug yalla séréré ñoko ci bolé ci biir ñom seen selal ak seen mandu dana tax ba lola duñ ci yéfer ya nit way nga yegg ni nak mu ngi bok ci xéeti jeberan ñu ne képp ku indi lo xamné luy génné ni ci diiné la nga jeberané ko koku dañ koy ray ñu ne su toubé ñu ne duñ nangou toubga duñ ko nangou dé danañ ko ray té bu toubé duñ nangou toub lutax malik mu ne parce que ki di def jeberan dafa door xam xam bo xamné ci xol lay né ci biir nit ki lay né xam ndax lim wax ni deug la wala du deug ak toubam ndax deug la ndax du deug lolu ñun mënuñ ko xam motax ni ñi def rek ngir jéxal ak mom buñ ko fi bayyi muy def yenen tor nañ ko fi jéxal rek ni ko fagaagal mu dem mom malik mu ne ku jeberané lu yéfer ya nit né toub na mu ne buñ nangou toubam lutax malik ak abu hanifa ak ahmad ibn hanbal ak ñeneen ñi and ak ñom ñu ne ngir jeberan xam xam ba ci biir doomi adama la ne toub mënul ko feñal lolo tax bu ne toub na itam ray rek ndax mu joge ci sunati bi ñet ñaareli seen dalil moy ndax yalla tam wax na ne wama kafara sulayman walakin ash-shayatin kafaru shaytan yi jangale yefer ya ay yefer lañ bon kuy def jeberan itam ab yefer la ñetteli seen dalil ne li wax ji abu thawr itam wax nako ishaq waxna ko ibn rahuya ak imam shafi'i ak imam hadi abi hanifa ñom ñep andé nañu malik ci lool wax ji itam solo nañ ko jëlé ko ci umar ibn al-khattab radiyallahu anhu ne mom sax day amna jeberan kat bo xamné moko ray mom umar ci bopam bam ko ray waxna tam ne haddu as-sahiri darbuhu aw darbatun bis-sayf jeberan kat dal atem moy ñu fegg ko jasi rek Ousmane wax nañ ne mom itam bokku na ci ñu reey jeberan kat Ibnu Umar wax nañ ne reey na jeberan kat Hafsa wax nañ ne reey na jeberan kat Abu Musa al-Ash'ari wax nañ ne reey na jeberan kat Qais ibn Sa'd wax nañ ne reey na jeberan kat ak ñeneen juroom ñaari nit ci tabi'una itam jël nañ ci ñom ne reey nañ ay jeberan kat waye ñaarel bi nak bi nga xamne borom xam xam yi gis nañ ko ci seen gëstu moy ne umul mu'minina aisha radiyallahu anha sax na ne amone ben jigen bo xamne daf ko jeberanon waye mom bam ko jappé nak reyit ko daf ko jaay ñeug mu jël ko def ko ci jam buñuy gorel li tax na borom xam xam ni mën na nek ne umul mu'minina aisha jeberan gi ko ndaw si jeberan du jeberanu gi yefer ya lolu tax reyit ko lol ben la ñaarel bi mën na nek ne mom tam gëmul na jeberan war na ci reey nit tam lol itam benen ihtimal la wa benen deggil la bo xamne tam mo fa nek waye borom xam xam yi dal andu ñok umul mo meuna ci li de ñu ne dal li gëna nuru def sunna yoonentibi sallallahu alayhi wasallam moy nem jeberan ka dal
dañ ko reey rek dañ ko fagaagal su fekke njabaran kat bi nak dub julit imam malik dafa gis ne buñ ko reey nak mom comme dub julit dal buñ ko reey fek lam njabarané bokku ci liñ d'accord ak mom bul def ndax d'accord dañ d'accord ak ñom bul def nangam bul def nangam bul def nangam bu fekke liñ ko wax ne buñ ko def daf ko def ci bir njabaran ga imna ne bu boba nak jalgati nañu mo bo mo mën ngeen ko reey waye bu fekke lam def bokku ci liñ d'accord ak mom bu boba itam duñ ko mëna reey nañ ko bayyi bu toubé toub ga dañ ko nangou dañ koy toublo bu toubé ñu nangou ko touba moy lan moy mu wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah parce que mom nekuton julli waye tam amna benen riwaya bu wax ne imam wax na leneen itam wax na ne comme lam waxon ci julli rek mu doon ben su doone njeberan kan julli la wala ab yefer la nañ ko reey rek bu ñewé ci xéet yi nga xamné moy xéeti njeberan ñu gattal ko docteur sangal fono amnañ waxtu tuti 7 minutes teugna dëndal 3 minutes bokku na ci xéeti njeberan yi ñu bayyi xéet bu baax lu ñu wax xala xala tak xala jigen ñom lañ koy gëndi askane ne ñokoy def ben mu def ko jëkëram ci mom wala mu def ko jëkëram ci wujjam ci keneen bum ci doon xéti njeberan la ndax yu ñuy fas la yu ñuy seuf la dañ ko japp seuf ko itam bam diis ngor ak nekkon ak mom doot nekk ak mom mo xam pour bopam la dafa bëgg gën ci sey bi wala pour keneen la dafa bëgg keneen ki gën ci sey bi wax nañ ne xala wala tak xala ci xéti njeberan la bok suko jigen defé imam malik lamuy wax moy nañ ko diglanté ak mom nak duñ ko reey duñ ko toublo waye dañ ko jëflanté ak mom tangal yaramam bu baakha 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 baax ndax mu delu gannaaw bokku na ca gisane gisane ki koy def day woné né amna luy xew ci ëlëk lum xam ëlëk amna luy xew lola mu wër ko ci ay yef yo xamne mu ngi ci mom li ëpp li muy xew ci suñ bor fi ay gënt lay doon waaw mais du wuñ gënt de gënt amna amna ño xamne luñ gënt dafa bok ci ru'ya salihah yunus sallallahu alayhi wasallam waxna ne xaj la ci xaji yonentiya sallallahu alayhi wasallam bon gënt amna ño xamne seen gënt du gënt ci xaan way ko xamne ba ngay teud waxo bismillah ka ngay teud ba ngay teud jappulo docteur sangam ba ngay teud jappulo safa gu yitt sax julli wuloko ba ngay teud la nga mujj wax moy deri jambour nga tiye ngagn ngagne ko bam sappi la nga tek ba ngay teud la nga mujj xol moy awraw ay nit ngene moytu mobile bu baax moytu mobile dañ koy jefandiko lu am solo way dem ba teud dara desut dudul nga djublu sa borom yonentou bi sallam lim daan wax moy yow yalla bakkan bi nga xamne yang ko djel boyal ko genné nga ko ci man yegatuma xawma fuma ne mang lay ñaan nga delosima bo démé bay teud nga oytu mané ki lang cey mu djé déglu ben mu doon luñuy ayé déglu ci nopp wala mu doon luñuy ayé xol ak beut mom ngay mu djé xol wala mom ngay mu djé déglu teud ne law ah nañ oytu lol koku bu gënte ngalaw la sheytane rek parce que yunus sallallahu alayhi wasallam ku mel nonu mu ne sheytane day saw ci nopam muy fanane xër xëri ba suba di gis lu ne dana gis jaan dana gis fas dana gis mbamu ngal dana gis safara lu ne dana ko gis waye lima bëgg wax moy gënt go xamne ru'ya salihah la amna waye li ëpp ci yi nga xamne ay kahana lañ ay njeberan kat lañ wala ay gisane lañ dañuy wote ne ëlëk dana am lu xew ñu acc ko nak ci gënt gis na nangam ak nangam bay leen ko xel ndax am loolu sax am na lu ci mëna xew waye du doon yëpp ndax yoonte bi sallallahu alayhi wasallam wax na ñu ne mom bala ko yalla di yoon di wacce ci mom alquran muy doon karange ci asaman si jinne yi dañ daan teglanto ci katan yalla di sacc di deglu li yalla di wax ci kaw asaman buñ ca foré benn baat
jox ko ci souf mu jox ko kenen ki mu jox ko kenen ki bam egg ci souf mu dem ci ku melni ne ko nangam day dana xew mu jël benn baat yokku ci jurom dakala 99 muy 100 mu yokku ci benen benn lay jël yokku ci jurom ñenenti fuk ak jurom ñenent baat yokku ko ci muy téméri baat mu jox ko mu gaddu téméri baat di wor abou sobu yalla ngeen ko gis de nangam dana xew de ngalaw li ma gis ni mu sobu yalla nangam bu ci amone sax ci ngalaw li ñew doyna waye dana la ca tek ay sarax yo xamne mu naam sax dafa d'accord ak sirer bay jaay ganar ca marché ba mu am ganar yu xonku yag fa jarut mu ne len kenn ku ne ci keur gu ne nañ dem jënd ganar ha ñu jubal marché bo soxla ganar gu xonku do am bo soxla ganar gu wex do am ñi rend ganar bo soxla yi sirer yi tour dere ñi tour dere lolu njeberan la ghaib luy ñew ëlëk yalla moko xam té daf ko jaglél bopom dafa bok ci jaglél yim jaglél bopom né la ya'lamul ghaiba man fi as-samawati la ya'lamu man fi as-samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah kenn ku nek ci asaman wala ku nek ci souf amul ci kenn ku xam luy ñew ëlëk kudul man yalla subhanahu wa ta'ala gisane bi nak lim lay wax moy ëlëk nangam dana xew kon gisane di wax li xew ci ëlëk mo xam ci yoon wu ko jaaré ba wax la ko loolu la gisane la yéfer yalla bok na ci ñi set da nga am sam xar mo jekki dem wala dafa am leneen lo xamne ci soxla soy dug fo nga ne dana bax du bax nga ne dañ dem ci set ma nga am suma pa bo xamne he pa bo bu kay lum la wax mom benal da ko gis ni ñu dem ci pa bobu moy yima la jangal hadith legi ne yentuna neena bo fa joge lam la wax boko geume ñeen fukki guddii duñ nangu sa jaamu yalla waaw sa nak wiñ sacci de mu ngi ni de mu ngi ni di joxo yow do gis dara way dina la ko wan nak mu ngi ni de deewu de ñu ko yew de ñu ko yew nak ci benn place ci benn ron garab nga top garab yi wor rek ni sa sa li reer mu ngi place sangam de waaw way koku nak yalla nak mom geej am bu de gambia fi geej ñim yombe jall mos ñaari minute nga jall geej ñaari minute nga jallat geej bo xam jall mu ne la jall na geej do xam fu mu jull ñooñu ku fa dem sa dara reer wala dafa am lo soxla ñu di la wax fu mu ne loola yéfer yalla bokk na ci xéeti jëmara bokk na ci ñi aj seen jokko ak bidiw yi comme ni mako waxe leg xam xam bu yaatu la nak waxtanam xejut fi luñu oyé tanjim ak ar-ramal moy ñi nga xamne ci suuf lañuy reud di la waxal affaire ñoñu dañuy jël doomi adama yi acc seen tour yi ak seen melokan yi ak bidiw yi no tuddu diw sangam am nañ ay konté yalla baxna ba konté yi al a'dad al hindiyya lañ koy oyé konté indien loolu lañ koy oyé ñu waxal la tour yi buñ ko bindé ni haraf wi nangam la boko bolanté muy nangam ci lim bi yow yang ci ron bidiw sangam ndax bidiw sangam lima moy nangam liko doré fi ba fi ku ci né ci ron bidiw bi nga né légui nak bidiw bi défal nako nak description ni ci souf wa bidiw bi day da fay ubi wërsak ku ci sa li né sa da nga am da nga gudd fan bi mom bu soob yalla do fiwar bi di bo tukki da fay yomb bo lu né mu la doy yomb ci bidiw bo tolok hamra min ci waxon légui nak yow am nga problème parce que sa lu né day tak lolou tanjim la lolou ramal la ñeneen ñi ci suuf lañu ñew di bind di la waxal waaw suñ bindé wax wala ñu tomb wax ñaari tomb ñetti tomb teglanté génné yalla mbir ñi ajuut ko ci tomb ak nekk ci ko osman mbir yi lum dogal la jéxal na ci bu yag jéxal na way lo ci mëna dégg sét kat wala sét ci njéberan la bok na ci ñi nga xamné dañuy gafal baati picc yi comme mako waxo légui ci gannaaw bo génné gisum picc nga ne du baax wala nga gis genn gisum picc ne ah bi kay affaire du sorti na nawal ko mu naw wa nga yoni xale mu top ci rek picc mi tey naw de top ci mu daw lu sore doro jog ngir nga seen yu weex ya nek ci ron ba gindeben li ñu ne baxna wa bu fekke lu bax li yalla ci ron ba gindebi la ko def wa deg yalla fo nga deg ci amna lañu oyé tarq momi tam dafa niro ak liñ waxon legi ay redd la yo xamne boromam ci suuf la koy redd wala mu doon ay xeer yu muy jamante te moy lu melni petaw yu fi waxon legi lolou tam ci xéeti njabiral la bok
amna luñu oyé nushra nushra moy ko xamné dañ ko njeberan kenen jël ko di def njeberan ci mom ngir genné njeberan gi nek ci mom ñu tuddé ko nushra né njeberan duñ ko fajé njeberan baxut haram na njeberan duñ ko fajé njeberan waye nak ku njeberan itam dana faju limuy fajo moy mocci ak ñaan yi nga xamné sharia teural nako yoyé lay jang di jang alquran di ñang ñaani sharia yi ngir genné sheytaane ci bopom lolu mom dagan na waye genné njeberan ak njeberan lolu moy nushra borom xam xayne lolu daganu amna luñuy oyé nop waxo nañ ko fi ci gannaaw nop moy ku gor ki gëna bëgg ku jigen ki wala ku jigen ki gëna bëgg ku gor ki légué lég sax égg na ci jamono ñi oud mbolo mbolo nga xamné bëgg nañ fuñuy dem ay jooni top leen di wax seen affaire dañuy nop doomi adamay nop moy nga jël ko bu la gisé tagok sagom bu tuddé sa tour tagok sagom lu tak ci yow bu ko gisé tagok sagom lolu bir la lu fess la ay yoon yu bare koy tassaré nak bok na ca netal yi nga gis ju jël légalé nga dugg neeg yo xamné da nga yeeram boromam amul fumuy tek beutam bi fum tegul beutam bi ci netal amul fum jallarbe ku ngandum netal fum jallarbe ku ngandum netal bu xonku bu ñuul bu wéx bu werta bu kenn xam mom la tek fum jallarbe ku tek beutam bi ci netal pour lan pour rek gëm ne luko jot rek netal bi amna ci jëri bokku na ci ñi dan deglu señ tiyan di ci ré bu baax légalé mu fatali ko gamu kat bu doon gamu ne sacc bi dafa dugg ci neeg bi fekk serignam ñu ngi wék netal bi ci tim palantère waaw mu ubbi palantère mu ne mu netal serign bi mu ubbi palantère bi way xam fu serign bi nekkon ba mu ubbi palantère bi mu ubbi palantère bi ba dugg ci bi neeg bi netal bu daanu ci koom mu daw mu ne ko gatt sa suma serign dakk na la way bo bu ñëwate benen yoon fekk serign bi nelaw dana dugg parce que ko ubbi na palantère bi mo ngeli wara def warta ubbi palantère bi li ci mëna ne netal yi bok na ci ñi défé nit ñi no waye nob luñu jox nit ki la mu diko jëfëndiko li ciosan li moy ñu ne ndaw si sa jëkkeer gi dañ la ko nobal mu gën la bu bul am suyet bul am nang parce que jigen mom li gëna reey ci mom bu dé mom kenn la moy seet bul am suyet luñ ko jox ne ko jox ko mu jox xamu ndax bax na ndax baxu day daw biir bi ndax du daw biir bi da koy febar lo du ko febar lo ndax ki la koy jox dafa bëgg sa jëkkeer dé bu ëllëgé bu ñew doon la xam lo ci dara waye ñom seen liñ bëgg tay mom lañuy xol na ma gëna bëgga ñu jël affaire bu jox no te baxul ñi ko xam xam nañ ko ci kaw gi fi la dekk fi dañuy wax ni bu ci gëna gaaw ci meew lañ koy def bu fanané bu ko borom nané lu ne mëna ko degg nañ lool yépp wax degg yalla ah way dañ koy def mané légui egg na ci genn na digënté jabar ak jëkkeer légui digënté ku oud mbolo ak mbolo mi mom waaw dañuy nob nit rek ngeen bay seen xel bu baax fo leen di dem ak loon di lek ak loon di nan dañuy nobaté gis nañ ko yagut ci bor bi rek bo jallé fi bala nga dem ñetti téméri kilomètre bala nga égg janjamburé amna dëkk bu fi nekk bo xamné wax nañ ni ku fa dem do ñibi lum la fay tiyé am lay nopp yeenent bi sallam amna yenen yo xamné bokk na ci ay mocc ay téré téré yi nga xamné mo gëna tassaro ci jamono ci façon bu ne bu ñuy rango ni waaw bu la borom buggé nax nak def ko maxtumbe mu rafet seet woudé bu meuna aw mu awal koko awin wu rafet defar ay mbic defar ko design bu rafet deug la suñ mag ñi non lañ daan sanché dama gëm sax né mag ñi nga xamné ñom l'islam yi télu non bu baax maxtumbe mu xawa mag momu alquran nek ci biir waaw day rafet buñ ko sanché day rafet waye dem na nak ba nga xamné njeber kat yi dugg nañ ci baye duñ leen ko ñom kilifa yi njeberan kat ni defar téré maxtumé mu mag lonko ñen ñi ëppal daf ko genn nombo gu ponkal ci baat bi fi fa la yëm ñi ci dess def ci loxo bi fi bam fess wa boko bëggé xam bo fi génné rek commencéel ku la nuyu loko fonk dawalal sa loxo bi ci mag nga waccé boko défé fukki nit juroom ñett yëp kenn ku ne da nga fekk dara ci loxo wa fi tak bam fess bu laal ndigëli nak bul ko laal muy dox ma sha Allah emout fofu ci ron tank bi ci om bi ci kaw kelour bi liñu oyé kelour moy reuy bi nek ci bori om bi ci kaw fa lañ koy tak ben téré ñaari téré nga fay tak
yenn sérieux yi nga xamné faalé wu ñom dañ koy bayyi sax mu wacc bu ci souf seen yoon neew ci di deur deur nga gis ga diko gis ni ñenn ñi légui egg nañ ci civilisation né téré yi civilisout do ko mëna tak ci loxo fi ngir yi ngay sol do ko mëna tak ci ndig ngir légué lég légui li ñi def moy ligéel la ab jaaru bu ponkala ponkala ponkal fessalal la ko tép ak njeberan bam fess ñu tejj ko jaar wa bari na ci ko xamné jaarom bu ñëlal sun ko yéni jaboram sax olu ko ci jaboram sax olu ko jaar kep njeberan bu tagok mom dé gis nga jaaru bi sa dund gi ci la nek nek yi xéti njeberan la dañ ko bayyi téré bu la doon jëriñ kala ko jox jëriñoko ndax kala ko jox mu ko soxla dé lum la wax né mom lay fajj mu ngoy metti mom bu dé luy metti yaram la mu ngoy metti mom ci bopam ba amna njabotam ku mu metti lutax du ko fajj day may xaaliss mom soxla nako parce que mom mim la koy jox mom soxla won nga jox ko leneen xaaliss la soxla ci yow kon mom xaaliss la soxla bu soxla wut xaaliss mbokam menen soxla na lim lay wax né bo takké téré bi am lutax du ko jox du ko def bu ñëk sa dañ dan tok séré si nga jall guddi dem fekk len fa ñay dem ci ñom fekk len fa guddi pay séré la koku degu sax olof degu sax olof degu olof mo la woon ne koku xamul fu jakk ji fete ab yéfer la billahi la ilaha illahu degu olof ku ñul koku ñen ñi bu ñuy dem wër na ne sangara lañuy yobbu walé moy neexal giñ koy jox sangara ñen ñi pris pris mom lañ yobbu walé jox yi yeb alkane la indi bok na ci fi ñu waji teje ñara ci dess docteur di fas di tafli di fas di tafli lu tasaro la ci jamono bo fi joge legi sa xale yaramam tang ñu ne la yobul ci diw sangam mu fasal ko fas fas duy genee yaramuy tang demal l'hôpital ñu may la garab nga nan ko wala nga laaj ñi xam xob yi ñu fi yalla defal ci aduna ci bi dagan na pour ñu nan ci xob yi xob du njeberan xob bi dafa bax ci bop bu metti nga jël ko xobi ndar kasso ci chat la nga genné def ci ndox di nan wala sa bop bi metti nga submi sa mbaxna mi dug ko ci biir tay ko wala nga tef ko ci sa lal day genné tangor lolu luñ xam la yalla dagan na ko ñu def waye ku sa yaram tang ñu ne fasal bu neewo genné ñu ne fasal bitik yi nga xamne seen borom nga waja daanu déssé fa wëñ gu xonka wëñ gu ñuul ak gu wéx ñom ñoy jaay ñooñu nak biir yi gëna daanu rek waaw bitik buy daanu bo fa démé wëñ ak wëñ gu xonka pousser rek nga fay fek yoy la yalla oyé min sarrin nafathat ak moch ñuy moch su dé moch go xamné boromam yaang ko dégg mu naan alhamdullilahi rabbil alamin amul problème tib na bo wi lolu moy fajj l'islam di moché l'islam way billahi alayka déglul jubulun kubulun kus kaylun maylun kudikun dikun lo ci xam dara kilay fas waxal la kilay moccal waxal la li wallahi la ilaha illa huwa xam nga ne jangu sharia mukk lolou du sharia lolou du sharia lolou sharia mbokk yi fi ñi jéxalé moy amna ci njeberan yo xamne ay saxar la dañu ñew saxaral lako waaw saxaral lako bam saxar net ne la surul ngay suro na ngeen oytu la ngeen di suro wajula li ngeen di suro de nanal ngay nan del sangu nga defari ñak waaw am ay xam bi aljuma nga koy sango ci ngon bi samedi ci suba bi bu ko laal dimanche bi bu mu la gis wi lolu defarut mbir mi nañ oytu bu baakha baakha baax bu de garab go xamne suñ mag ñi xam nañ ko dundane ñok mom ci all bi comme nima ko waxe legi ndo goot ciat la ca mujj nga yey ko am gañu gañu so xolé suma éli suma doomi lolou lañ may réé suma éli yépp ay ligéet ñoo ci né waaw ci all bi ngaraara yek pak yek fëgg nga fu né ndo goor ngay jël yey ciat la ca kaw taf ko ci mu am sak bu ëllëgé bo éwo fekk sak li génn mu xonku ciur ñaari fan mu wër lolou lu ñëbé na nañ fa joon ndo goor nañ fajé garaw yi ci all bi kulu kulu baxna ci nangam dé nga ma am fouf baxna ci nangam réri tab baxna ci nangam garab sangam baxna ci nangam dimbu baxna khasum dimbu khasum loy khasum nangam ñu delu joyu faju lolu ayu de waye mané ñak lo xamné dañ la ko ñakal ñu né dañ la ko ñakal nga def fi bu ko laal aljuma bu ko laal lundi parce que besoin dañ for bu ko laal alkhamis dal bes ci koy laal dal moy talata nga xamné amna ñu ko gafal né talata baxu duñ ci tukki duñ ci def dara lu ñu topal
amna ñu gafal alarba duñ ci tukki duñ ci def dara luñ ko mass amna ñu gafal dimanche duñ ci tukki duñ ci def dara luñ ko mass bes yoy la lay wax ne de ko ci laal waye aljuma mom dafa for ak londi ah bu ko ci laal lolu du mbir mi limay tejé moy nañ or gorlu ñeberana ngi mën na jot ku ne waye yalla bayil nañu fi ci lamine yoni tou sallam yuñ ko mëna aré bok na ca di bari li ñuy jang alquranul karim ndax yalla wax na yoni tou sallam ne ko wa idha qara'ta alquran ja'alna baynaka wa bayna alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura ku jang alquran ngir yalla beur bu set nga jang ko ngir yalla njeberandu mun ci yow tous yonentibi sallallahu alayhi wasallam digla ne nañuy fonk di ñaan ñaan yu rot joge ci sunna gannaaw buñ julle ba pare gannaaw julli ñun na gannaaw julli yak nañ ko yak ba nga xamne fogg nañ ne gannaaw julli buñ waxul allahumma salli ala muhammadin ñaanuñ du lolou de allahumma salli ala muhammadin ñung koy wax ci bir julli gi bala nga selmal salatul ibrahimiya bo julle ba pare bu la nexe boy dor ñaan julli ci yenenbi sallallahu alayhi wasallam ñaan lepp lo bu ga ñaan boy tej nga julli ci yenenbi sallallahu alayhi wasallam way amna ño xamne sax dañuy sétlu doomi adamay sen li lay xamal ne nafaq ya lañuy def sen bop bu ñuy julli salam aleikum nga gis ko salatu ala nabi ko dem ngay def ni di sét kuy jogo ku jogut ku demu demu waaw buñ ne salatu ala nabi rek ci la jox mu ngi lay bolé ak nit ñi di wone ne yow bugul yoonte bi sallallahu alayhi wasallam billahi alladhi la ilaha illa huwa ki bayyi waxtum yeb ñu ne allahu akbar mu ñew julle ak yow ci jakkaji bugu na yoonte bi sallallahu alayhi wasallam wala bugu te limay laccé moy te ken tonto goma docteur yaang fi yow gestu kat nga ni ñuy julle ci yoonte bi sallallahu alayhi wasallam allahumma salli allahumma ma ngi laccé ci ban téré le sikha bobu nek man bugu na ko gis ci ban téré maam sikha bi ñuy julle ni ci yoonte bi sallallahu alayhi wasallam bugana xam ci ban téré lañ ko jëlé diko wax lolou da bugana ko xam du tay nak way ngeen geustu ci ñu gën ko xam borom xam xam bu dégg limay wax mu wax ma lolou ci ban sikha bi ñi koy waxé ni ci ban téré hadith lañ ko dem jëlé man xamna ni yunus sallam waxna ñu upp ñeen fuk ak juroom sahaba kenn ku ne toxalé na ci mom salatu ala nabi xamna lu salatu ala nabi di jëriñ billahi la ilaha illa hu way niñ koy défé ni pour ñu jëriñu bugana ñu wax ma ci ban téré la né ndax ma mën ko gis ñaarel bi nañuy bari luñuy muslu shaytané nañuy bari luñuy muslu shaytané yalla di ñu musal ci shaytané suñuy dugga suñuy genn a'udhu billahi minash shaytanir rajim mo ci gëna gatt lolou mo ci gëna gatt nañuy bari luñuy muslu shaytané mo xam ñu ngi genn mo xam ñu ngi dugg ñu ngi tedd ñu ngi nelaw ñu ngi jog fu ñu nek nañ muslu shaytané nañuy jang comme nima ko waxe ñaan yi nga xamne rod na fité siiw ñu mokal ko ba ci gëna siiw moy ayatul kursi shaytané bako abu hurayra jappé ñetti guddi daf ne ko bahima té ma wax la ay yi gëna for ci alquranul karim mu bako mu ne ko moy allah la ilaha illa huwa ba muy xey yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ne ko sa gan gi dem lum la wax fen kat la dé way lim la wax deug la ayatul kursi sax na né boko jangé suba dara kèn du mën ci yow lenn ba suba ba ngon boko jangé ngon dara kèn du mën ci yow dara ba ëlëk way fuñ ne falak ak nasi mu ngi fi julli lo sa allu wa gudd mokal nga dede ba buguma wax allah ju gatti way bugu na lu mu gudd mokal nga suratul falak ak nasi ngi fi jang ko nga muslu yalla subhanahu wa ta'ala lima bugu wax moy nañ delo suñu bop yalla liñ fi wax ni yeb ak ni njeber garawé ni mu na joté nit mu na ñaka jot doomi adam kum joti tam bul gem mukk ne njeber gala jot gemal ne yalla lay nattu yow doomi adam lolo tax amul ben borom xam xam bu gëmul ne njabar amna waye lim gëmi tam moy njabar mën ta japp ken su ci yalla andute fa lañu rawante nak su ci yalla andute gog fa lañu rawante lolo tax Khalid ibn al-Walid miñu raw ñun ñep ni la tiyé kaas bu fess tép ak toké toké mu ne ko toké yow ndoxum neen nga mëno ray nit billahi la ilaha illa allah poison kaas mu ne ko toké yow doy ray kuy ray moy yalla nan ko bam jeex Khalid deewu ci gar ci xare bobu ci kawlalam la deeye mune maangi ni di dee ci suma kawlal melni geleem guuy dee ci dekkam te xexna amul foy xol ci suma yaram wi wa bu ko def shahada amul foy xol ci suma yaram wi fo gisul jam jami xej wala ciow pak jass maangi ni di dee ci suma kawlal toke doy ray ko toke du ray ko xamne jeberan jot na la wal iyad billah
nañ dimbalanté mom ñu faj ko ci yoni sharia amna ñaan yu fi ne yunus sallam teural ko ñu faj ko jangal ko alquran ba sheytane ci and ak mom genn buñ ko fajé mukk genen jibran ndax da fay ay ci kaw ay lay indi bu ken gëmi tam ne jibran amu de fi lay teje gëmal ne jibran amna sa dal wi reerna sa mbaxana mi reerna sa ling doon sol sa genso bi dafa reer sa tube yi bir yi reerna jigen ji sa malan mu ci bir reerna sa ben malan xoteku na lak nañ ko fi genn na fi musor gi demna ha li xel li ñeuk da yeb moy dañ ma jibran way jappal ci yalla xamal ne ki jibran du mun ci tous ndem yalla dogal ko wallahu ta'ala alam wa sallallahu ala nabina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.